alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah jërëjëf Baye Niass ak nga Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ni nga ko waxee rek nit ku ne rek war ngaa fexe découvrir jëmm jooju xamante ne dafa roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba jax tàkk ko ci sunna bu mu dund waaye tam ci jàng dam yi ak dugal nit ñi Baye Niass moom nga xamante ne bëri nañu ko réeree waaye njëriñ tey nekk ci beneen loxoom tey ndax anal xàq baari san bu anal sirri faxam bisadati Baye Niass dëgg dafa am lu wàcc moom loo xamante ne képp koo xamante ne ñëw nga découvrir ko di nga xam ne leneen su loo nekkoon dëgg la waaye dëgg bu tegu ci kaw dëgg wala dëgg bu feeñ yeneen dëgg yi dëgg wala mbóot mu gën a feeñ yeneen mbóot yi wala tawaytu wa saxaat bu Baye wax daal tarxa ilal xaq maanaam lem na yoon yi dem ci yàlla da koo lem yombal ko nit ñi dañu yóbbu ci yàlla waaye ñii fekk nga bàyyi say jabar ak say doom mën a yegg ci yàlla nit ñi dañu dem ci yàlla waaye ñii fekk ñu def ay at mën a yegg ci yàlla Baye Niass dafa ñëw nag yombalal loolu mbokk taalibe yi ne tawaytu wa saxaat tarxa ilal xaq lu kulil marit maanaam bépp taalibe bu bugg a dem ci yàlla rek Baye Niass ne yombal na yoon boobu nag ñëpp xam nañ ne mu ngi oote woon ci Kossy waaye fii la juddoo fii ci Taïba min Taïba usdi ila sawaayiri wa anta tadri baatina wa zaahiri mooy fii dafa am mbóot moomu nag kenn ku ne war ngaa yow jël si mbóot moomu moo xam jullit nga moo xam góor nga moo xam jigéen nga moo xam foo mën a ne moo xam ban xeet nga mën a bokk tam dafa am njëriñ lu ne fii te njëriñ loolu boo fi ñëwut mënoo ko mën nga see bañ a jot te dëgg loolu si nga nekk pour tasaare ko nit ñi xam ko ñun moom lañ jot ba ñëw fi doomi bàyyi si doonte doom lañ moom lañ jaay jundee ko seen juréel gi nekk taalibe nigériens yi moo tax ñu ñëw ci dëkk bi ghanéens yeeg soudanais yëpp dañaa ñëw rek ngir xencu Mawlana Cheikh Ibrahim ndax nga gis nañu dem ba Màkka Baye ne woon nañu gars yi dem Màkka waaye sama lim laa wax xëy ni yow ma xëy ni Muhammad suñ xamoon ne sama jëmm ji tey moo jëm Seydina Muhammad duñ dem di wëri loo xamante ne jege na leen ba xott bu kurbin wakkatam ta fi sóoritin fa yaa xajaban min baatini wa zaahir mbiri dafa jege lool waaye mel ne lu sori lu jege mooy leen mooy Mawlana Cheikh Ibrahim jege na sénégalais yi waaye ñu ngi koy séntu bu sori fekk na fa la nekk te nekk quoi maanaam Baye Niass dafa nekk loo xamante ne dafa ñëw indi njëriñ waaye njëriñ dafa réer ñu bëri ñu ngi ñaan yàlla loolu yal na ko yàlla xamal sénégalais yi yal na ko yàlla xamal africains yi yal na ko yàlla xamal adduna bi ñun daal ñu ngi wax jërëjëf Baye Niass mi nga xamante ne ku jokkoo ak moom ak ku ko jox loxo rek Cheikh Tidiane nga ko jox yaa man yurudi Tidiane ay musaafatan fi bayti barxaama tur fi am musaafatan ñu ngi sant yàlla mi nga xamante ne Baye Niass ku ko jox loxo loxo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax jotullaahu fawqa aydihim waaye Baye Niass radiyallahu anhu ku ñëw ci moom rek ngay gis si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ndax sara siruhu fi haykali wa ruwaahi wa ahlu samaani kulluhum faasa raqiya Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ko doon ba mbootam ak léppam roogaan ñëw ci man ba ku ñëw ci man rek ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw kon nañ daw uti Cheikh Ibrahima mi nga xamante ne tey jamono ci loxoom la nekk bi kafay ko rébu xale bi turam wa xusroo wa xayru ko la mel foofu day nekk jërëjëf Baye Niass